budul woon sa dem gi kon mu ñaaw loolu doy waar jaajëfe Mbàkke nañ ko wax Sëriñ Bamba Sëñ Tuuba budul woon sa dem gi kon mu ñaaw loolu doy waar jaajëfe Mbàkke nañ ko wax sa jalloore yee jommal sëti Aadama ak Awa lu waay wax wedam moo tee ma far noppi naani ndox damay woo ki tax càmmoñ ba xëy bëgga doon ndijoor damay woo ki tax càmmoñ ba xëy bëgga doon ndijoor ngiree xeeti waat yooyee mu ciy fonde kay tabax bu dee way ñu macha allah ko soo xabbu sow bayit bu jàngee bu koy jàng ñuy yaggaayu bu dee way ñu macha allah ko soo xabbu sow bayit bu koy jàng ñuy yaggaayu day lépp di càqi cax ca mbaakol la bàkkoo wut si naawel ku welweli mu ñëw tëj sa gémmiñ doo ñemee laaj ko sax lu tax sëriñ Jili bismillah ñu tàccul ma waada wi sëriñ Jili bismillah ñu tàccul ma waada wi wala boog sëriñ Jili bismillah ñu fittasu waada wi ne moom nee na kuy soppeem mu jël ndam li daat la jox sëriñ Jili bismillah ñu fittasu waada wi ne moom nee na kuy soppeem mu jël ndam li daat la jox dégg naa ku fi bërxal te naa amiiru waykata naa ko jox ko fa kër ga ngir yaaya may sama càmmiñ kaar ngapp mbeppe ngappuñ nëbboo ca sin seeni catu law la cet nga la ngàpp su boo xumaak seen làmmiñ jekkee ci leen jekki-jekkal jekkalaat ku ne fam jekkoon ba jekki fa ndañ jekkal ko dal ko fa ba jekkeeti leen jekki-jekkal jekkalaat ku ne fam jekkoon ba jekki fa nañ jekkal ko dal ko fa ba laa xoy jëmul noppiwul fu mu nekk ay du fa gëj fu mu daan na diir na la jam ku yuuxu def musiba fawaade yay fajaroo jëmpéey ba dem na ba ñëw kiy war fafal bokkul ak ñeexee jëwal tëli ba tey jot gi daa bariwul tax bàkku sax du ko jar teewul ma dànkaafu leen ak mbokk mooma ci ba tey jii danaa rëkk dóor mbéj mboot ne cas wéyale kurpañ koloj dami gëñ mbas toog ci kaw dënn ba bismillah xasida gi ñoo ngi ko way ci baxru tawil jëm ci sëñ bu mag bi ba cee ñeeri njub muuroo la lëndëm nga daldi tëx tawub fitna jóor waameem wa réer dënnu maandu fëx ba cee ñeeri njub muuroo la lëndëm nga daldi tëx tawub fitna jóor waameem wa réer dënnu maandu fëx ña yaakaaru woon nërmeelu faf rot ci lëggi mooy jiwu mbon ni faax biir xol yi sax cëri daggi rax ña daa ginde def ay dak ca ron noon ya ngir yaras kërug dëddu toj rës gent téegam la mbewte max ganuk topp géddi cër ñu bekkooru ak cofeel ci xuraanu lislaam sëgg ngir baat ba noon ya gëx gëtam xall muy rongooñu ngir rafle ay xarit ku koy farle teenam déey na suufam sa nammi tex ca penkook ca saalum sow gànnaar ba fépp a yam fu nee booy ca biir toolam ba foo seeru sax na ñax ba saytaane sànnee mbaalu fitnaam ba jaaxle daj la buur tànni biir tànneef ya tànneef bu mokki sox mu ñëw fekk yar gàddaay ngor ak kersa dal ne mes rabu njàqarey njeegat wu ñuy sell merta wex mu nërmeel ko jësi maandu juñ dagge muñ gu rëy texum njàng seen biir xol yarak xàmme naat na tëx ci dikkam la jantum njub ga yokkaati ceeñaram goreel diine tëggaat caqi teggin ci bépp gox lewet yiiru tab yaa nooy dafiy nattu wéttalam rëyu fit te dër riddéem ga nuural na mbon ci pax te sañ-sañ ba lëm rëy dogut buumi tegginam du yokkat du toppuk tooñ jëfam rëy mu néewi wax la kàngam ya daa bàkkoo mu jébbal ko ay ndawam lu dul yàlla fuqul gët ya lum nattu rëy du lox di teg alxuraan ciy lal di gëttal ko miski ak sikeek sax faraan tey kañ di saddal ko ngën ji wax samab soppi sab wéttal di yóbbal bu rëy ci man ndoxum gàncaxuk saaru katee xol ya maandu nëx ki lay waada mooy saamaan ma ngollool yo duñ ko dab la mbër jot ba koy jaayoo la def pakk wóoy ko fëx fu ab jant ne karfat lu doon leer ci weer gurum ñoñom gétti nañ xej yi ña daal lalli fiir yu rax ci dikkam la leerug diine yaa tas ci gépp wet ci dikkam la lislaam teddee
te dag ya dunde cox ci dikkam la xam-xam wuññe ceeñeeri xikkamam ci lay daan na war sàllu rafet jikko jomba nax ña daa tukki daa war ciy gëlee mbaate naaru góor ayam sët yi ñoo war ciy fafal naa mu jéggi ndox ña daa diññe ñay fandeek ña daa dunde ay ñalang ci dikkam la seen bool niin ñu tal sippi soo bi dax defar cerno ak maam seex te seen yoon yi bokki wuñ ndabal Babacar Sarr fees du ab mool te dàq jax defar doomi buur muy ram ci baa doole dib dagam fu ngeen gis ku réeram ndox te raw gaa yi feeyi dex ku maamam yi jàngut lëf mu semmal ñawan na lef amul woon di duy kuñ xeeb ba muy génn ñuy surux ci ak nëbbu ak noppeek mu ñuy nattu lañ ko xam xërëg xamle xàlluwu njub di dundal ku dee di dox ti néeg taaral ak teddal texel terle moo ca man bagaanub njariñ kàgguy ngëneel lem ju am ti rax ti néeg taaral ak teddal texel terle moo ca man bagaanub njariñ kàgguy ngëneel lem ju am ti rax ki lay sayxunaal xaddim ki lay sayxunaal xaddim di ab jant nit na fépp ku wax lut amut maas juubu gak juunu fenti cax taxawlul li ngay duy doy na kàngam yu mag yewey ku ne duy bagaan teewul mi ngiy duusi ngeen ji ndox asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Abdou Khadir ji soo defee laaj bi nekk bi baax bi di waafir ñaata darbu la waafir. waafir am na ñetti darbu. bu njëkk bi maxtoof la. njëkk ñu koy jas mooy mafaa yi boo daggee lu mafaa yi nga neexalee ko fa xoolul ñaari jas mi ngi ci enroodi ñaareel bi bu ñu ko jas oo mooy mafaa alatun ak bu ñu xas bu mafaa yi lum baax na kaamil bu ñu ko jas oo mu nekk mafaa alatun mutafaahilun ñaata darab la mën a am bu boobaa dana am ñeenti darbu dana am tarfiil dana am tashiil am saxiix am qat maqtu mooy maqtu waaw mutafaa'il mu neex la ko fa'ilaatun baxru basiir ay si basiir xam ne moo koy dugg ak tayyu waaye bëgguñ nga boole leen ndax day doon xablu te xablu day ñaaw ci ñaata la def lépp ak ban ak ban yi ngay dugg ci ay séance moom basiir basiir xam nu ak xablu tayyu ak xablu xablu waaw baax na su ko defee laaj bi jeex na ci candidat yi xam nga ni laaj bi xaar yi nekk si saa bi ñu àggale ko defee ñu waa laaj bi dañu dem ci ginnaaw daal di gisee incha allah di kanam ñu indi si temps yi daal di